salaamaaleykum samay mbokk samay am di jàmm maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande mi bëgg ñépp xalaat ci seen mucc te it ñaareel bi am mucc. mbokk yi jërë ngeen jëf ci seen déglu ak may nopp ngeen ñu may nopp saa su nekk ak topp gi suñu xol sedd na lool te am nañu mbégte tamit bu rëy ci gis ñépp ñi nga xamante ni ñi ngi déglu li nga xamante ni ñi ngi koy wax waaye jubluwuñ ci ndaxte dañoo am xam-xam, jubluwuñ ci ndax dañoo bëgg nit ñi dégluñu, jubluwuñ ci suñu doole bopp wala suñu kàttanu bopp wala defewuñ ko suñu sañ-sañu bopp waaye dañoo bëgg rek yàlla am ndam. dañoo bëgg rek nit ñi jaare ci ngir mën a mucc, muy jumtukaay bi nga xamante ni ci lañu jaare pour mën a yëgal nit ñi xibaar bu neex bi. mbokk yi tey bëgg nañoo jàng benn nettali bu am solo, waaye liñ koy tàmbalee nettali bi lim ëmb mooy aada. te suñ ne aada fii ci Sénégal rawatina Afrique, nit dafa fonk aada lool, muy ay aada yi nga xamante ni mën nañ ne ay maam ñoo ko fi tëraloon lu yàgg te ba tey jii nii nit ñaa ngi wéy di ko sàmm. waaye ndax aada yooyu noonu ñoom lañ war a gën a fonk que li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla ak li yàlla wax ak ni yàlla bëggee ñu dund ko? am na ñenn ñu naan sama aada lii la wax wala sama aada lii la santaane, waaye duñu wax mukk yàlla lii la wax wala yàlla lii la santaane. waaye yaakaar naa li gën a féete kaw ak li gën a ëpp solo mooy lan la yàlla wax ak lan la yàlla bëgg ak naka la yàlla bëggee ma doxalee ko ma dunde ko, waaye du sama aada lii la bëgg. parce que aada dafay mbir yoo xamante ni ay nit rek ñoo ko tëral, ñoo ko samp, ay ndénkaane yu ni tëral, waaye yenn saay dañ ci takku ba duñu faale li nga xamante ni sax mooy kàddu yàlla, wala daf ñuy tàqale ngir ñu mën a jébbal yàlla suñu dund wala ñu mën a mucc. waaye dañuy fonk suñu aada que gënal ñu foofu que li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla. mbokk yi jamono Yeesu am na ay nit ñu meloon noonu, ñoo xamante ni ay pharisien la, nekkoon tamit ay xutbakat, mbooloo yi yàlla dénkoon kuréel gi ngir ñu firi yoonu Musaa te dénk leen njàngalem mi nga xamante ni moo jëmoon ci yoonu Musaa ci kàddu gi. ñooñu noonu dañoo nekkoon ay nit ñu fonk aada lool sax, te Yeesu bi mu nekkee ci kaw suuf daan na leen xas bu baax di leen wax naafeq yi. lu ko waral? ndaxte dañ doon fonk lépp li nit tëraloon, waaye tamit dañ doon bañ lépp li nga xamante ni kàddu yàlla la nanguñ ko na jëfe. seen aada moo leen gënaloon lépp. mu ne ci jamono jooja amoon na bés ay pharisien ak ay xutbakat jóge Yerusalem ñëw ci Yeesu ne ko, lu tax say taalibe di mooy aada yoon wi? déggal li ñu laaj, lu tax say taalibe di mooy aada yoon wi? waaye déglu bu baax li leen Yeesu tontu, yi maam yi tëral. mu ne lu tax say taalibe di roy aada yi nga xamante ni maam yi ñoo leen tëral? kon leer na bir na ne aada yi seeni maam ay nit ñoo ko tëraloon. ndax duñu raxas seeni loxo bu ñuy lekk, lii la ñu wax. taalibe bu ñu lekk duñu raxas seeni loxo. waaye Yeesu tontu leen ne, yéen itam lu tax ngeen di mooy lii yàlla santaane ngir topp seeni aada? laaj bu am solo la. gannaaw bi ñu laajee loolu, Yeesu dañ leen, yéen itam lu tax ngeen mooy li yàlla santaane di topp seen aada? lan moo tax seen aada gënal leen kàddu yàlla? lan moo tax seen aada gënal leen lépp li nga xamante ni yàlla moo ko wax? yàlla nee na, teral sa ndey ak sa baay, te it ku móolu sa ndey wala sa baay dees na la rey. waaye yéen da ngeen ne, ku wax sa ndey wala sa baay li nga war a jariñoo ci man jébbal naa ko yàlla, kooku amatul waru garu teral baayam. ñoom loolu lañ teral. gannaaw bi yàlla waxee nit na nga teral sa ndey ak sa baay, ñoom dañ ne képp ku wax sa ndey ak sa baay li nga war a doone maanaam waru gar boobu teral nga sa ndey ak sa baay. noonu tebbi ngeen kàddu yàlla, ndaxte seen aada dañoo tebbi li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla ndax seen aada. yéen ñi naafeq, Esaay waxoon na bu baax ci kàddu yàlla ci seen mbir bi mu naan,
xeet bi ñu ngi may teral ci seen làmmiñ waaye seen xol sori na ma. seen màggal amul benn njariñ ci lu ñuy jàngale dénkaane nit kese. mbokk yi gis nañ pharisien yi nekkoon ay nit, ay kilifa diina ci jamono ji nekkoon ay nit yu jiite woon nekkeen tamit ay njiit. waaye Yeesu mi nekkoon seen biir wax na leen tamit lu am solo ne lu tax ngeen tebbi kàddu yàlla ngir fonk li nga xamante ni moom mooy seen aada. waaw mu wax leen ne leen yéen ñi naafeq, dëgg la ay naafeq lañ woon ndaxte tamit dañ doon jàngale lépp li nga xamante ni daawuñu ko jëfee. ñaareel bi kàddu yàlla gi nga xamante ni mu ngi woon ak ñoom daawuñ ko dund, waaye seeni aada lañ gënoon a fonk fuuf que li nga xamante ni moom mooy kàddu yàlla. moo leen gënaloon fuuf mucc gi nga xamante ni yàlla daf leen koo jagle noonu. dañ doon topp ay aada yi nga xamante maam yi ñoo ko fi bàyyi lu yàgg te doon ci dund. mu ne Esaay waxoon na bu baax ci kàddu yàlla ci seen mbir bi mu naan, Esaay yónnente la waxoon na bu baax ci seen mbir laata lu di am. mu ne xeet wi ñu ngi may teral ci seen gémmiñ waaye seen xol sori na ma. bëri na ay nit ñu mel noonu jamono ji, ñu ngi teral yàlla ci seen gémmiñ, ñu ngi màggal yàlla ci seen gémmiñ waaye seen xol sori na yàlla lool, sori na ma. mbokk yi, yàlla bëggul rek suñu màggal mu yem ci suñu làmmiñ, déedéet, waaye dafa bëgg d'abord mu sosoo ci xol bi. yàlla suñu xol la soxla, suñu xol la bëgg ñu jëbal ko waaye du rek màggal ko ci suñu làmmiñ, waaye du rek tagg ko suñu làmmiñ mu yem rek suñu làmmiñ waaye suñu xol. mbokk may déglu yow te mën naa am ku fonk sa aada nga lool, wala mën naa am ku yàgg wax nga ne suñu aada lii la wax, man damay topp suñu aada ndaxte fi laa ko fekk. waaye jàppal leen ne yàlla lim bëgg mooy nga jël kàddoom jiital ko ci lépp, waaye nga bañ a jiital sa aada. ndaxte sa aada dafay ay nit ñoo xamante ni nit ñoo ko tër ñoo ko sos, te nit lépp lum sos du loo xamante ni maanaam lu jubla wala loo xamante amul benn ndëngate. nit lépp lum sos wala lépp lum tëral am na ndëngate parce que nit matul. waaye li nga xamante ni moom nga war a gën a fulaal mooy lan la yàlla wax, lan la kàddoom wax, te loolu nga war a topp, waaye du topp ay aada rek ba kañ. kon yàlla lim bëgg, parce que aada yi dafay mbir yoo xamante ni maanaam dafay mbir yoo xamante ni aada yi ci boppam mbir yoo xamante ni dañ koy baamtu saa su nekk, waaye du mbir yoo xamante ni bu am benn yokk wala benn soppeeku ci suñu dund. waaye yàlla li mu bëgg mooy nga am soppeeku bu wér ci sa dund. mu ne xeet wi ñu ngi may tere seen gémmiñ waaye seen xol sori na ma. seen màggal amul benn njariñ lu ñuy jàngalee dénkaane nit kese. seen màggal amul benn njariñ ndaxte lépp lu ñuy jàngale wala lépp li nga xam dañ koy dund ay dénkaane nit kese la. ay nit ñoo ko dénkaane, ay nit ñoo ko wax lu yàgg. kon yow may déglu tey jii na nga xalaat bu baax a baax ne say aada mënuñoo féete kaw mukk kàddu yàlla. kàddu yàlla moo leen war a féete kaw, te kàddu yàlla mooy li nga xamante ni moom nga war a fulaal, moom nga war a jox cër, moom nga war a jox gëdd. kàddu yàlla ci boppam moom nga war a jëfee. waaw kàddu yàlla ci boppam moom nga war a jëfee. mën naa am tamit ngay wax lan mooy kàddu yàlla, waaye kàddu yàlla mooy lépp li nga xamante ni moo ëmb téere bii di bible bi, muy ca njëlbeen ga ak ci mujjital gi, rawatina ci dundu Yeesu Christ, deewam ak ndekkital. gannaaw bi nga ko xamee di nga mën bu baax xam li nga xam ne moom mooy kàddu yàlla. di nga bàyyi kàddu yàlla mu jiite la, dootoo bàyyi te mu ko say aada di la jiite, waaye kàddu yàlla moo war a jiite. ndaxte mooy leer gi bàyyi ko ci asamaan gi mën a leeral sa dund, nga mën a dox ci leer, ci dëgg, ci njubte. waaye suñu aada mënuñoo dox la mukk ci leer, mënuñoo dox la mukk ci njubte, mënuñoo dox la mukk ci dëng ci njubte ak ci dëgg. ndaxte ay nit rek ñoo ko tëral, te nit lépp li nga xam tëral na dafa fees dell ak njumte, ndaxte nit ci boppam moom ci boppam matul. kon bàyyil kàddu yàlla mu jiite la, bàyyil kàddu yàlla mu wan la ni nga war a def, bàyyil kàddu yàlla mu baawaan sa xol, waaye bul bàyyi mukk say aada di lay jiite, ndaxte say aada mënuñu la musal. kàddu yàlla ci boppam moo la mën a musal. waaye bul mel ni pharisien yi nekk ay nit ñi nga xam ñu naafeq lañ, yuy teral yàlla seen làmmiñ waaye seen xol sori na ko. yàlla li mu bëgg mooy nga jëbal ko sa xol, waaye du rek di répéter ay aada yi nga xamante ni at mu nekk da nga koy bam, wala at mu nekk lii la ñuy dund, wala suñu aada li la ñu jàngal. waaye kàddu yàlla lan la wax ci yow, ak lan la yàlla bëggal, ak nan la yàlla bëggee nga dund ko, loolu mooy laaj bi am solo, te loolu moo soxal yàlla. jërë ngeen jëf ci déglu bi, maa ngi leen di sant bu baax, te fii lañ yem di leen jox docteur daje ba njàngale mii di ñëw. na leen yàlla barkeel.